foofu nga gisoon day gaynde gi di ko lekk suñu borom dafa xam ne ñeent fukki at yooyu bu ko jaamoon yàlla it dana am lu mu def njuumte loo xam ne mooy tax du àgg ca maqaama ma lenn mënu koo tax a àgg ca maqaama ma nag lu mu gaynde gi rey ko lekk ko gis nag gaynde gi rey ko lekk ko mu daal di gis waaja nag wala boobu mu àgg ca maqaam mu kawe moom nga xam ne moo ko taxaw ni nga xam ne kon suñu borom ay kiiraay la def ak i kumpa da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci te fekk na moo gën ci moom ni ko alquran waxee asi an takru seen wa xayrun lakum suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax yow mu defal la lu bon fekk na lim la defal ñi ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis bu gën a tiis teg tiis la teg nga gis suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk te nga sonn lool ci farlu di sabablu xamuloo dara nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom daf laa toroxal wala dara fekk na mën naa am jënd la ko loo xam ne lii bu keroogee ña amoon dara daañu la ñee ndax ni ñu koy faral a nettali rek danaa ko di wax bi nga xamee ne way ñàkk ñi ci Madina Munawwara dañoo toog benn bis ñu daal di yónni benn délégation ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bu leen dañuy wax ñu ne yonent bi ne leen ñun day dañoo ñaxtu ndax dañoo nekk ak nit ñoo xam ne suñu borom def ñu leen yëpp ñu yaatu bu ñu dee boo xamee ne lislaam soxla na li ki dañuy xare ji soxla yu ñu war wala soxla yu gànnaay ñoom ñu daal di koy def ñun ñu mën ko def bu ko defee tuyaaba jooju faat na te ñoom ñu am ko waxtu boo xamee itam aji jot na ñoom ñu mën a aji ñun duñu am lu ñu war duñu mën a aji te boo xamee ne itam am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla moom ci boppam ñoom ñu mën koo def wala ci waa këram ñu mën koo def duñ ko mën a def ñu gis itam bokk jullit mu lot ñu mën a fab seen wërsëg dimbalee ko am tuyaaba jooju te noonu duñ ko mën te bu ñu dee julli ñuy julli ñuy woor ñuy xalaat lu ñu def ñuy def ko ñun daal suñu cër dafa manqué ñoom ñoo gën a rëy cër dañuy demee ba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen la way ñàkk ñu yéen waaw ci man waaw bu ngeen demee ngeen waxal ma leen ne leen aji am ji lool ak aji ñàkk ji lool buñ demee yomal xiyaam aji ñàkk ji dina dugg àjjana juróom-ñaar fukki at aji am ji nekk ci xisaab benn ñaareel bi buñ bokkee dem àjjana aji am ji buy séenu aji ñàkk ji day séenu suuf si ni ñuy séenu bu juyi ci asamaan ñetteel bi buñ bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon soo ko yem lekk aji ñàkk di ko wax benn yoon nga xam ne kon jullit bi waru la xaddi waru la ñaaw njort waru la ñàkk waru la ñee kenn ndax sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan nee na bu yomal xiyaamee ñu suñ borom tegoon musiba ci adduna buñ leen di fay du lu ñuy peese wala lu ñuy natt wala lu ñuy wàññi day nekk lu ñuy jóor leen ko xotti rek te du jeex nee na bu keroogee képp ku amoon aafiya ci adduna da ngay géejoo da nga nekkoon ci adduna ñuy sisu sa yaram lépp ba mu dagg toog kon jullit bi su fekkee ne xam na yàlla rek lu ko dal du tiit du jaaxle du am naqar day xam ne moo gën ci moom ndax bari na loo xam ne teraanga ji la yàlla yéene ëllëg te sa jaamu lu ñu caa àgg mu teg la mu tiis nga muñ ko loolu rek la ca mën a tax a àgg kon gannaaw noonu la demee te bu ko sëñ bi waxee nee na dëkk sax du jam aji gëm xolam metti ci mu xam ne yàllaa ko teg lu dul bàkkaaram yëpp set kon bàkkaar bu ne ak la koy dindi bàkkaar yëpp bokk ñu leen di dindi mais ñu am na bàkkaar yoo xam ne leen doon ko mën a far mooy sonn ci wut loolu dundalee sa njaboot te njaboot tam bu la ko yàlla joxee sart la boo xam ne tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll li maqaam mi si gën a néew ci muñal njaboot mooy muñ ji rek mooy maqaam mi si gën a néew te kenn xamul tuyaabam ni mu toll ëllëg jullit bi kon bu xamee settantal dana xam ne suñu boroom faral na ko may na ko lool te favorisé na ko moom woon ci lan ban la woon ban baat la dëgg la waaw man ci bi laaj sax bu ñu ko toppee day gudd yàlla laaj bi te mën na conférence mën na gis ko xanaa bii moo di gis ko qui de laaj comment nous vivons dans un pays dont la religion est différente la nôtre. Quel doit être nos rapports avec ce qu'ils disent aux chrétiens. kooku itam laaj bi mu laaj wax ko sax kii dafay laaj ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay étranger nekk ci réew moo xam ne nii bokkuñu diine nan lañ war a nekkee ñoom suñuy rapport
ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay chrétiens nan la ñu war a nan la suñu rapport war a nekk ak ñoom daal. dañu war a dundee ak ñoom. ci réew moo xam ne du réewu jullit ci ab jullit natt la bu ko yàlla teg boo xam ne bu ko rafetalee wax na nekkuy jihaar rawatina jamono bii nu nekk day dund bi ñoo xam ne jéem la naa ne dañoo umpale yàlla umpale bu mat umpale diine umpale bu mat umpale itam lu bari ci àdduna ñuy wax yoo xam ne jullit bi du ko mën a muñ di ko wax loo xam ne daf koy découragé di ko wax loo xam ne bu dee kuy complexé daf koy complexé yooyu ñuy wax yëpp jullit moom nu ko waxee dafa war a am shaxsiya li mu nekk gannaaw mooy liy dëgg ki nekkul ci dëgg waruma gën a am fulle ba muy rus a nekk ci dëgg bi ko wane ne maa ngi ci dëgg waaye am na lu lislaam sant jullit ci diggante moroom ak jullitam ak ci keneen ku dul jullit alquran dafa ne laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin innama yanhaakumullahu an alladina qaatalukum fi diini wa akhrajakum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum nit yëpp bi nga xam ne jàmm nekk seen diggante alquran nee na yàlla terewul nga jëflanteeg moom ci ak maandu ak rafetal ngir ci bëgg àdduna ñu ngi jëflanteeg moom ci rafetal lépp loo xam ne sa diine aaye wule ko boo xamee ci xolam ak laa biir ak bëgg la jëriñ mën nga koo jëflanteeg moom lépp li nga xam ne nag sa diine tere na la ko bu la ko benn mbindeef mën a tax a def léegi yow jullit nga nga dikk ci diggante boo xam ne bii mbooloo mi fi nekk kenn du ci jullit la ñuy jëfandikoo boo ragalee yàlla dëgg wala nga am fulla dëgg wala nga am xel dëgg duñ la ci mën a yóbbaale yéen ñuy wax tamit ñu ñaaw it boo ko déggee muslu ci yàlla du sellal dama dégg ñu ne sëñ bi mos naa am seen nag ñu ñaar ñoo xam ne dañu doon jàppante dañoo fi moom ñu ne ci maanaam daal ci moo di wa tooñ kooku daal loolu jubbu ko bu ko ne jógal dugal balu ko bu bañ a jóg Cheikh Ibrahima Fall daal di bëri ne dal la ci suuf ne nun de tuub nañu bëri nun de tuub nañu kon boo tuddee baat boo xam ne wala subu la ñu doon ñu dula fi subu la adwa xayri ilmi dalika fi yana ko dimatu amatu ñi nga xam ne gaa ñi nekk fii dañuy wax léeg-léeg yoo xam ne yi ak jullit du ko mën a dégg woo ko déggee waat nga muslu te balu ki koy wax loo xam ne boo ko defee mu wax ko loolu loo ko wax ndax wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilmin yooyu ñuy jëfandikoo te yow sa diine tere la ko nga am fayday man kat lii neexuma du ma ko def wala suma diine tere na ko wala neexuma ndax gannaaw kenn ku ci ne lu la neex nga ñoom yooyu def leen a neex ñu di ko def yow bu dul woon diine sax gannaaw ne war ñu la mën a yóbbaale ci yooyu nit ki itam bu fekkente ne fi mu nekk ñi muy dundal te duñu jullit diine bi ñu ngi koy xool ci moom bu dee nit ku doyadi wala ku ñàkk fayda wala ku ñàkk solo dañuy def ne diine bi mu nekk noonu la jàpp ne réew ma mu jóge itam noonu la ñu mel ñu ñàkk solo la ñu nga tooñ kon diine ji tooñ réew ma tooñ yoon wi nga nekk daal bu fekkente ne da nga ñëw ci këram yaa ngi njëkk a daje moom ci mbedd mi doo gis baat moom doo gis xolam looy gis li mu sol yaramam ndax set na li mu sol ndax set na ndax yenu na maanaa ndax nit ku mën a taxaw di waxal ci mbedd la wala nit koo xam ne ki ku taxaw moom sax ku la gis yedd la wala xeeb la ndax gannaaw suñu borom jëmmi bi daf koo teral ba nirale ko jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne wala qad karam naa bani aadama nit ci waral toroxal jëmmam te am na jëmmam am na xàq ci moom war nay sol lu yiw lu set daal naka doon fi mu dëkk ndax nit da nga ko xeebee dëgg tubaab bi daañu wax ne la dina c'est pas le moine loolu moom l'islam xam ne leen jaahid lan yanaal Allah luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum nit li am solo ci moom moo di xol waaye sharia dana waxoon xàq ko ba noppi sharia nag moom bopp dafa am lu mu laaj moom itam boppam buñ seetee ulamaa yi ñoom ñëpp li ñuy sol dana set mais li ñu dëgg lu set la ñuy sol seen yaram day set lu toll
te itam bu ñu nekk toujours dañu nekk nit ñu am fulla ak fayda ni ñu ko seen yaram sete seen yére sete ko noonu la seen kër itam noonu lañ koy fonke sellal ko ba mu set ba nga xam ne ku ñëw fii du la xeeb bu fekkente ne ay ñoo xam ne ñii yàlla dafa def ñu xaw a borne ñu ne fii xamuñu dara ci lu wees seen réew lu génn seen réew amuñu dëkk ndax bu fekkoon ne fu mel ne France ñoom bari na yu xam ci diine ji ndax dañuy bind ay diine yu bari ci islam am na ñuy wax ay orientaliste ak ñoo xam ne dañuy bind ay islamologue xam ne dañuy gëstu yu bari dañu poser ay questions ak am yoo xam ne dañ koy critiquer l'islam te jullit ñi war leen a leeralal loolu ni nga xamee ne mooy di gën te ñoom seen civilisation seen xam mooy ca àggul woon nga xam ne dem nañ ba yooyu dootuñu ko critiquer l'islam dañuy yéen l'islam ba bari ci ñoom ñuy tuub moom ñu ñëw lépp réew mi seen gëstu ak seen fonk ñoo noonu gëstu ak fonk ñu noonu jàng ak dañ kumpa ci yenn ba nekkee ñoom am na noo war a mel ñoom fekkente ne da nga ñëw fii war ngaa xam maanaam notion yi gën a élémentaire ci sa diine sax ku ci bëgg sax bu la ko laajee nga war koo xam ndax am na yoo xam ne daañu am seen curiosité boo xam ne dañ lay laaj tax nangam ak nangam ak nangam ñu la gisee nag nga di ko defee dañuy def ne sa diine jooju dafa aayoolul loolu wala noonu loolu la santaane loolu kon kii kon bi nga seetee sa digganteeg moom ci jëflante yàlla terewula nga jëflante moom jëflante nit ak morom ma ci cadre doomu aadama feeg sant ñu la loo xam ne ni la yàlla tere la béréb boo xam ne itam yàlla terewula nga dem fa te mooy béréb yi nga xam ne benn dañ koy def loo xam ne jaaduwul benn dañuy naan sàngara wala ñuy def yaramu neen wala ñuy def loo xam ne lii sharia tere na la ko nga xam ne yow wóor na ne fii boo fi duggee sax bëgguloo dee fi bëgguloo see faatoo ndax yaa ngi xool li ngay xool mu ngi marqué ci sa bët yi di marqué ci sa xol li ñuy wax yaa ngi koy dégg mu ngi tàbbi ci sa xol di tàbbi ci sa xel te gannaaw nit ki yuhsharu ala ma mata alayhi na mu deewee lañ koy songe boo dekkee man war naa am yoonam yooyu toppatoo ak yooyu seet ak yooyu wattandiko boo nga xam ne léegi da nga génne asaka doo xam koo koy jox am na laaj yu bari moo tax li may wax naan ku ci nekk waxtaan ma koy def du bokk ak yeneen waxtaan may def beneen ndax buñ ko boolee mu mat ndax daf ci am laaj yoo xam ne sax laajoon nañ ko feneen bu ma tontu woon ko tey sax xam naa tey nekk ba ci sama bis bi ma ko bëggee woon bëriwu ko waaye am na yoo xam ne waxoon naa ko fële waxaat ko fi bëriwul waaye danaa ko di faral di wattandiku ndax laaj yu bëri ak ñu bëgg a xam mu xam ne bu fekkee li ma wax fi di ma ko waxaat fee waxaat ko fee bu ñu dendalee kaset yi day doon lenn te loolu kon du doon njëriñ bi bu yaatu waaye bu fekkee ne ku fi nekk la nga wax bokkul la nga wax fee ku fexe ba am kaset yi da nga dégg lépp li nga xam ne laajte nañ ko ci nekkin ci fii am na ci bëri yoo xam ne ci laaj yooyu tontu woon naa ko ca ku ko bëggee dégg boo amee kaset yooyu da nga ko dégg waaye ci li gën a gàtt na nga seet ne am nga sa àq sa digganteeg sa bopp am nga xàq sa digganteeg diine bi nga nekk am nga xàq sa digganteeg yoon wi nga nekk am nga xàq sa digganteeg réew mi nga jóge am nga xàqit sa digganteeg ñi nga dëkkal te duñu ay jullit ndax ki nga dëkkal te du jullit benn xàq nga ko amel mooy àq dëkkandoo ki nga dëkkal te muy jullit ñaari xàq àq dëkkandoo ak àq yi diine àq yi islam ki nga dëkkal te muy jullit di sa bopp am nga ñetti xàq ci moom benn bu ci ne dañ koy laaj ëllëg léegi nag am nañu xàq ci buñ la laajee ci diine ji ak yar teg teg ngir bëgg a xam nga mën leen a xamal nga tane leen mën leen a nangam ak nangam ndax am na ci yoo xam ne ñoom buñ ko xamul bu ñu laajee dañ jàpp ne ñii rek la bu ñu laajee tane woo leen ci ñu daal di jàpp ne diine yoo xam ne ji amul solo rek la noonu lañ koy jàppee kon ci ni ngeen di jëflanteeg ñoom maandu bañ a fexe lekk alali jaamur bañ a fexe nax kenn ndax buñ kuy jëflanteeg ñaari sénégalais ñu mal honnête ngir lekk alali kooku dañuy dal di sénégalais yi noonu lañu mel bu ko defee nga lor sénégalais yi ci def yëpp kenn du leen wóolu nga lor leen ñu war itam sa réew keneen ku jógee ci Sénégal bu ñëwee fii ñu ne ñu daal dara kon da ngeen di fexe ba li ngeen lépp lu ngeen jëflanteeg ñoom ngeen matal ko bu dee da ngeen a luwee seen kër waxtu woo xam ne weer dee na ngeen war a fay da ngeen fay ba mu mat bu ngeen dee liggéey ak ñoom ngeen ko xam ndax mu àqada la te dañ koy laaj ëllëg gannaaw ko seen ngeen teg ñoom dama ne liggéey nangam ba weer dee nga jox ma nangam ne la wóor ne loo ci sàcc la àq la joo ko amee ëllëg te da nga ko delloo te it daañu leen di àttee noonu ne lu dem réew
kon lépp loo jëflante ñoom bu dee commerce itam dëgg la sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu taajirin faajir maanaam njaay daal moom ci la kàccoor fekk baax da nee na kurul Abu Bakar rek jaaykat bu mu doon rek jaay ci kàccoor la li ñu ko digloo mooy dafa jafe sellal rek ndax yi ñu ci wax yëpp bu fekkee ne li ñuy wax xilaaba ak xadia jëfandikoo nga ko alal ji bénéfice bi nga am araam na xilaaba ak xadia ak tadlis mooy nëbb ay lii ngay jaay ay bëgg ci nga xam ne boo ko waxoon ci du ko jënd wala du ko jëndee li mu ko bëgg a jënd léegi boo ko waxoon du ko jënd lu toll noonu nga nëbb ko jaay ko ko bu yemal xaamee li nga xam ne moom la waroon a jar bu ay bu feeñoon la ca tegu da nga ko fay wala kooku mooy tadlis riche mooy nga boole lii nga koy jaay nga boole ci leneen lu ci bokkul yokk ko kuy jaay meew def ca ndox mais wala yeneen yi mel noonu kooku itam riche moom la ñuy wax araam na ci njaay bu fekkente ne itam gannaaw riche ak loolu xilaaba ak xadia moom réew yi ñoo koy def sax moo di affaire ci publicité yi ñuy def publicité lu xaram la waaye ñi koy jëfandikoo faale mu ñu islam moo di wax tagg jaay tagg li ngay jaay tagg ko tagg yoo xam ne li nga wax lépp nekku ca ba nit ci ñëw jënd riba nga lekk bu ko bu la ko jaayee li nga ko jëndee njëg bi mu la jox riba la kon nekkin lu mat a seet la bu fekkente yow seet nga sa diine it na nga seet nit ki ngay nekkal bu mu la xeeb bu mu la yab te dana la xeeb wala mu yab le mën la ko ci njaayante jëndante yéen ñëpp xam ngeen ne am na xeetu nit ñoo xam ne ay naar lañ dëkk fii ci Afrique du Nord mën naa bañ a àgg sax ci tur bi diggante ñaari réew la ñu nekk bu Afrique du Nord day ñetti réew ña ca digg ba xam ngeen ne am nañ tur bu bon te dara waralu ko lu dul yu mel noonu kon nag taay ji la ñuy tuddoo nga xam ne kon ñooñu yàq nañu seen suñu réew te buñ ne daanaka soo mën a Algérie sax buñ ne kii algérien la rek lu ci tubaab yi déggee bandi la voleur la mal honnête la loolu war nañ ci bàyyi xel ba nit bañ a teg sa réew xas woowu lu ñaaw maanaam publicité bi ma waxoon ci xilaaba publicité lu araam la heureusement ñi koy def ñu ci ëpp duñu ay julli mooy tagg li ngay jaay wax ci loo xam ne amu ci wala xadia nga ne yow lii kat maa ngi koy jëndee 5000 mënu ma koo jaayee lu dul 6000 faaw ma teg ci 1000 francs ndax transport bi ak li ma sama coono ak sama temps bi ma ciy géej fekk yow yaa ngi ko jëndee 2000 francs waa ji daal di jàpp ne fañ koy jëndee daal 5000 la fay jar comme bu ma ko jëndee fii 6000 war na jaadu fekk li wax dara amu ci kon kii jaay ki nga xam ne day jaay war na seetlu yooyu yëpp ki nga xam ne itam dañ koo embauché employé la war na seet yooyu nay wattu ay retard yu bare gaaw a waaj ak naxasaale wax loo xam ne amul te yoon mayu la ko nga dem doxi say soxla yenn ci du bari wax say seet bu yooyu wéyee nga xam ne dafa sa diine la ba noppi sa diine la ko sant ba noppi te day tax duñ la yàq sa meloon itam ni nga melee ku la gis itam du la xeeb ndax nit am nañ ko xam ne bu ñëwee taxaw lu mu wax ak yow doo ko jàpp moom solo ak koo xam ne bu taxawee nga wax da nga ko déglu ci meloom rek yëpp kon yu mat a seet la yaakaar naa ne ci gàttal waaw am na bu itam nag benn yóbbante boo xam ne faw ma wax ko ma ko waxit li ci laahi taala al karim ak alquran alquran lu foor su dee doy waar la xam ni Sénégal doon yàlla suturaal leen ci yu bari ndax ni ñuy jàng alquran daanaka néew na bis buñ ko bàyyee nag daañu ne léegi dañuy dal yéen a réy dana leen dal am na nag yenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daaray Kokki ñaari junni dongoom lu topp di fa nekk xam ngeen ne ñaari junni nit dundal leen rek yoo xam ne bu fay weer te la laaj dara ñu ci bari nag buñ fax te yóbbu seen doom du duñ ci am soxla lu tiis la ku ko def ku sàkk ndimbal yónnee ko taxaw nga alxuraan te alxuraan ku ko taxawu da nga taxaw ëllëg te alxuraan ku mu taxawu da nga sowe alxuraan mooy li jëm ci àdduna ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala du mbindeef yéen murid gis ngeen ni dañ ko ba fonkoon alxuraan moom ngërëmam lépp dañ ko daan indil ay junni ci téeméer bu ko laal ak loxoom ñu di ko teg ci mu toog ba mu wër ko bu jógee day jóg rek ñu ngi tege woon ci mbir day war de bu ñu koy for indi waaye kaamil alxuraan rek koy jox mu nangoo ko ñaari loxoom lay defar lalit ba mu jekk
mu teg ci kaamil alxuraan yi tëdd ci suuf ndagam dana tëdd li ñuy tëdd ka néew dëkk néew fekkoon na doomu aadama yi daanaka doomu soxna yi jàng alxuraan ñu defoon alxuraan doomu bàjjan bu ñu dee wax naan ñu ne dafa bari ñu naan mu ne xus na xusi buñ mu tamit jin ñu yàlla baal sax nekk liggéey wala ñu naan looy looy law yi ne la walayta ak yooyu yëpp moo ko dindi donc daara yi ni ñu daan bindee di bind moo xam ne nii mbind mu fantastique mu doy waar la moo ko di nga xam ne mbind mu njaareen ni mbind mu ñu tànn la ngir tëral alquran boole yi ñu daan boole ak wàññi yi di ci yokk yu bari da koo dindi nga xam ne boo ko joxee kaamil alquran bind ci sa tur sax ne man diw maa ko bind téere bi àgg na wax sànga mooy def naan la xeet ko ba mu set alquran kenn du ko booleeg dara bañ ko bëri suñu borom ni ma firile alif laam miim alif gi mooy awrastukal kitaaba laam gi mu firil ma ko laqantukal kitaaba miim gi mu firil ma ko mallaktukal kitaaba doon loo naa la alquran muy sa alal sanaa la alquran moom loo naa la alquran fonkoon na alquran kon kuy taxaw alquran ñu mel ne moom ngay dimbali kon yaakaar naa ne murid yi ñoom war nañoo yomba woo yee ci alquran yàgg la nañ ko yomba woo itam alquran nag ka annaha alxawd tabyaddu wujuuhu bihi min al-usaati wa qad jaa'uhu kal-hamami fa kas-siraati wa kal-miizaani ma'dilatan taxtassu min ghayrihaa fi naasi lam yaqumi moom itam di way gudd mu way ñu tuddee alquran boo seetee jeex kitaabu rabbil kitaab bi nafsi daalika kitaab bihi usratul itaab ba ci xasida yi mooy yëpp yu am solo ñu gudd yëpp yu gudd yëpp alquran la ci teg أن القرآن وخليل وحبيب لي مغنيا لأن قلبي به يحبني اللبد وتبخر لقلبي kon bu fekkente ne doomu aadama jaay na boppam alquran maanaam may na boppam alquran liggéeyu dara dul alquran te laajul dara borom def barke ca la muy woote di ko jàngale ba nit ñi di jóge Mali ñu jóge Mauritanie ñu jóge Banjul ñu jóge fu nekk ñaari junni mat nañu dimbali bu ñu leen seetaanee bu ëllëg bu ñu laajee ëllëg duñu am lay kon yaakaar naa lu waay mën a def kuy joxe addiyee alxuraan war nga koo jox addiyee ndax sëñ ci war a daan jox alxuraan addiyee kon nag yaakaar naa war nañ koo roy kon nag ku dimbali kuy jàng waxuma la nag njëriñ li ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng innal malaa'ikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bimaa yasna'u ila axiri ak yu bari kon daara jooju bi nga xam ne doo ngay fa nekk ñu ngi xiif ñu ngi sonn ku fab sa dërëm wala sa fifteen yónnee ko te yàlla gis na ko nga def ko rek ngir jëm yàlla bu ëllëgee alxuraan dana ko seede xam ngeen ne alxuraan yow fi am dana waaj mu rafet moo ahlul quraan yi maanaam ñi nga xam ne ñi ci alxuraan dañu woon ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca fanguwaay ba ñëpp dañu wëgg ci di leen xool ndax yéen ak rafet keroogee nag dimbali woon alxuraan daañu la ñee moo wax leen ko nag ngir yàlla jëm yàlla ak alquran rek suñ si waaye def sa bopp nga ko defal def na benn laaj waaw kon de bi ci def dafa am benn waaye mu ne benn laaj dafa am ñu nekk yi nga xam ne dañuy jëfandikoo ay téléphone yoo xam ne daal ci yoon ñu koy trafiqué ko ma ñu leen ko installé muy laaj ba xam ñi ci téléphoné ak ñi nga xam ne ñoo koy installé di ci fay xaalis loolu nan la ko islam di def waay ku ko doon def na ko bàyyi ku ko defagul woon bu ko def sàcc la de ab jullit warul a sàcc ab murit nag taxul ñuy wax kon murit warul a sàcc te loolu de waxuma la sax gàcce àllaaxira waa gàcce adduna ngi ci sax te jël ko laay jël ko ndax yàlla moo yor wërsëgu jaam kon nag jaam bi na rafet rek aw sàkku yinam ndax wërsëgu ko yàlla bindal moom nu mu mën a def jaar bu fekkee ne bindal na ko nag mu yàkkamti ba sàccit muy wërsëgam du ko lew ba noppi dana ko delloo ëllëg te daañu ko ci mbugal fekkee ne nag nuñ na ko wala mu sàkkoo ko sàkki wu rafet dana ci jot ndax li yàlla ne dana dugg ci loxo jaam bi dana ci faw waaye nag loo xam ne ni dañ cee waroon a fay nga fexe ba doo ca fay xañ ki nga xam ne moom la ñu doon fay ci jëfandikoo loolu ameel na la xaq dana la topp sa ëllëg kat ameel ab julit xaq moo gën ameel ab yéefar xaq ndax fa mu nekk kat da nga ko fa fekk jox ko ko kon koo doon def na ko tuub te bàyyi ko te ñaan yàlla mu fayal ko kooku taxawaayu àq jooju fayal ko ngir yàlla ak yeneen bi ci war may sëñ Tuubaa bàyyi leen loolu
ko def loolu bu ko defee ko daan def na ko bàyyi baaxul de dafay leen di lor de te nag li ma ko waxoon ca tàmbali ba rek képp koo xam ne kii mu ngi wax ak yow waxu la yàlla waxu la dëgg waxu la jëriñ ëllëg mu ngi lay lor te mu ngi lay wor wax ba wax jeex dëgg ci gën te dëgg ba dëgg jeex dëgg dañu wax ngir yàllaa ci gën ah looj day ñëwi de te ji nag teewul ndax nit ñoom ragaluñu lu teewul bëgguñu lu teewul fukki dërëm ñu teew moo leen gënal téeméer bu jëm gannaaw di leen teew moom lañu gënal moo leen gënal xal luy jëm gannaaw ëllëg kon nag nit ñi na ngeen delloo seen xel rek ah daal baaxul fañ koy toppantee fu metti lay doon kenn amu fa lu la doy te ca la nga am ngay fayee kat boo amatul dara nag di fam bàkkaaru ñu nga amee doon xàq fay leen kii yooyu nag buñ ko dee seet waxuma la sax dara waaye buñ ko dee seet ba kuñ ko ci jàppe rek dana tax sénégalais yëpp dootuñu leen wóolu sénégalais yëpp ñu jàppe leen ne ay client lañu seet leen yàlla ak yonent bi rek seen tubaab rek ngeen bàyyi ko te xam ne yàlla mën na leen a wutal lu ko gën fay ko waaye ñu dara bu bëgg a téléphone liggéey làmb sa poos fay waaye loolu jël def loo xam ne du dëgg bàyyi leen loolu daal baax na araam na de sàcc la muy taw biir baa yi la wala lan koy def jamono boobu koy dem naa di dem ay naa bëgg ma ko léeg-léeg ma damay def moom incha allah def baa yi bii def na jóg naa ñu baa nga ci ak suba gée ak suba toujours ngir ne sama islam may laaj ko nag maa ngi naan jamono boo xam ne ci biir jaar dana ko fekk may itam damay xalaat maanaam waxtu bi julli ko moom dafa may nekk ma xam ne julli ko biir sa xar gi moo ma gën a di bàyyi ba àgg fu ma jëm fekk asamaan set loolu métti moom lool te man dafa def di kii man laa yëngu xam ne xam man lépp loo xam ne jox ma ko ak jàpp ma gën a maanaam par rapport moom suñu wàll bu may jaay ci dëkk bi jamono mu ne lépp sama moom dina bàyyi jàpp julli bu dee jàmm bopp danaa taw biir baal yi lay julli loolu maa laa dafa ñu bàyyi jamono wala jërëjëf tubarkalla jërëjëf waaw ndax mu suuf la waaye asalaamaaleykum wa rahmatulah laaj bi sëriñ bi laaj bu am solo la lu mat a itte wala moo ñu julli moom julli nee ñu asalaatu azamul ibadaati julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nee yomal xëy am julli la ñu njëkk a seet ba mu mat ñu soog a fay yi ci des bu matul duñ fay dara ki nga xam ne nag julli suñu borom daf ko sàkkal waxtu sàkk ay charte waxtu yi dafa am muxtaar am daruri maanaam muxtaar bi mooy waxtu wi nga xam ne ci lay julli gi gëne boo ko si defee ci lay ëpp ngërëm ak waxtu woo xam ne boo ci jullee duñ la tuddee koo xam ne nga bàyyi ba julli gi weesu nga fay dañ naan ba tey julli nga ko ci waxtoom waaye ngërëm la du toll ne ka ko julli ci muxtaar bi charte julli nag laabu bërëb laabu yére laabu jëm jublu penku laab ci ndox mu ndox lay amee ndox moo xam ne soppikuwul ci melo soppikuwul ci xet soppikuwul ci xet soppikuwul ci cax sax
kon waxtu bu jotee rek nit ki war na fexe ba laab fexe ba julli pàkk nag mooy farata ñu ne julli dana rot ci ñàkku ndox ñàkku pàkk mel ne ku gaynde dàq ci àll ba nga yëg ci garab waxtu yëpp passé fekk nga nekk ci garab ga doo ko fay boo fa jógee it doo ko fay kon boo amul pàkk boo jullee julli waru la ba ba nga koy am soo ko amee nag doo fay la passé woon ci diggante ba nga ñàkkee foo jullee ah lu ñuy wax gaal nag moo xam luy dox ci ndox la wala luy dox ci suuf téere fiq yi tëral nañu ne buy julli ci gaal faya duuma aha day wëndeelu ànd ak gaal gi bu gaal gi walbati ko ba nga xam ne moom ci boppam dootu war a jublu day mel ne julloo bu penku bu walbati ko moom jublu penku kon yoonal nañu julli ci gaal mu xam gaalu ndox la wala gaalu jéeri mu des nag laab gi gannaaw dañ ne la béréb bi ngay jullee na laab na nga wóolu ne fii ngay jullee laab na nga jublu penku charte la boo jullee wan gannaaw penku julli gi baaxul da nga koy baabu ba abadan soo ko xamee rek da nga ko baabu waaye na fekk na mooy gi nga mooy penku mooy jur la da nga koo dëdd wala nga wan ko ne waaye fekkee da nga ko mooy tuuti rek kenn yoon bi la sant nga baabu ndax sant ñu nu nan jublu màkk ca kaaba ga ndax mënuñu ko te yàlla du sant kenn lu mënul dañuy nattale rek nattale ba mu natt ci suñu njort ne fii mooy kaaba ga ñu julli léegi kon bu fekkee ne jublu de nattul la nanu li nu mën lépp ba dem ni fii mooy penku fi ñu jullee laab bu dee sàngara laabul bu dee suñu tuur ndox taxul ñuy wax bu dee béréb boo xam ne ki naan sàngara mu sax ci gémmiñam bu tax li ci laabul ndax lépp luy màngal yoon jàppe na ko muy sobe te ñu seet liy màndal ñu seet ko ne mooy alcool ba tax na ñeneen ñi nga xam ne dañoo xóotal yenn intégriste yi li ko lañ sax dañuy daal di ne laabul gis ngeen waa Arabie Saoudite li ko lañ ñuy def day niin ndax du am alcool ndax ñoom jàpp nañ ne kon alcool gannaaw day màndil sobe la ndax dañu ne lépp muy màndil sobe la te sobe boo ko defee ci sa poos julli woo boo ko téyee ci sa loxo julli woo boo ko yenee julli woo boo ko logee ci sa gémmiñ julli woo léegi julli yéexe ko bu fekkee ne amuloo ngànt bàkkaar bu màgg la rawatina takkusaan boo yéexe takkusaan ba jant so limaale nañ ko ci yi waral mujj ñaaw la qadarallah wala sama waaye ci kaw ñàkk ngànt nag yan lañ sariya di nangu ci ngànt ak lu sariya nangu ci ngànt waxoon nañu ñàkk pàkk mooy béréb boo mën a jullee amuloo ko béréb boo wóolug laabam amuloo ko léegi da ngay bàyyi ba àgg kër ga boo ko amul nga fay li la yàlla teg nag mooy li nga mën lépp na nga ko def na nga def loo mën ci jéem a laab ba li nga mënul def na nga def loo mën ci bu pàkk bu laab ba li nga mënul def nga nattale penku loo mën fekk sa yére laab na sa yaram laab na maanaam am na nga jàpp nga julli fekkee nag yooyu am na ci lu manqué benn amuloo foo jullee wóor na ne amuloo foo jullee fii daal mënuloo fay julli benn sobe na wala du bërëb boo xam ne nit mën na faa julli xam ne looloo tee nga julli da ngay bàyyi ba ngànt loolu dañ nga julli xam ngeen ne ngànt bu dee ngànt lu ñu nangu nit ki am na ngànt yoo xam ne day rotal julli gi ba doo ko fay ni ki jigéen ñu tegal wala yooyu am ngànt yoo xam ne dana tax doo ko def ci waxtu yu waree waaye da nga ko fay mooy ngànt yooyu wax kooku nag ci la ñàkk place boo jullee wala bu fekkente ne am nga place boo jullee te amuloo nag loo jàppee boo bàyyee waxtu wéy ndax amuloo njàpp jàdd nga yoon nga tiim lañ la sant dëgg boo seetee Muxtasar Cheikh Xali sax nit ki bu fekkee ne dafa sol dàll yu seere ba jaaxal ko muy jàpp ba àgg ci raxas tànk mu summi benn dàll bi ci des jafe ba mënu koo summi
bu fekkee ne dàll wu laab la day daal di kàmbar julli day daal di tiim kàmbar julli bu fekkente ne dafa nekkoon ci ngànt ba nga xam ne jant baa ngi xonk julliwul takkusaan ak tisbaar nga xam ne bu fi dee jàpp kat jant bi dana so du jàpp day julli ndax ñuy wax naan dab waxtu gën dabug laab kon waxtu bu fekkente ne xam nga ne yow doo mën a am benn waxtu doo mën a am benn béréb boo xam ne da nga ko mën a jullee ba ba waxtu wi da nga koy fay bu fekkee nag am na béréb boo mën a jullee te amuloo loo laabee ni ki ndox te am nga loo tiime da ngay tiim boo amul nag wax béréb boo jullee amuloo ko amuloo loo tiime amuloo it loo laabe ndox julli gi wàcc na la mooy ki ma misaaloon ne ki gaynde gi dàq ba mu yéeg ci garab gi jamono yi wéy waxtu yi wéy te fekk mu nekk ci kaw garab gi gaynde gi demul du ko fay waaye nag gannaaw suñu borom dafa ne li nga mën la la sant li nga mënul sant la ci dara li nga mën lépp waxtu woo ko wàññee rek yàlla xam na ko da nga am bàkkaar mooy mu leer na la ne kat boo sonnoon fii kat amuloo fu neex a julli waaye boo sonnoon dëgg da nga mën a julli da nga am foo jullee nga bañ a def la nga mën lépp daal di doyadi ko rek woyofal ko ne aw ma fu ma jullee daal di wéy naa raaxale noonu rek layu seytaane bu fekkente ne dafay béréb booy liggéeyee lott gi nga xam ne moom la seri ay bañal boo bàyyee fii am fii mu wër na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag amul am nga ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faat loo ay waxtu wala dana la faat loo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey génne ko indil boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xamee ne yaa ngi tàmbali liggéey bi wala nga xam ne boo jullee du la wax dara wala fi ngay jullee jege bu fekkente ne nag moom mayu la ko wóor na kat maa ngi lay am waaye kat waaye du ma la bàyyi nga julli waxtu jotee doo julli kooku moom araam na nga nangu emploi bi nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli ci benn bés boo bàyyee fii am fii mu wóor na da nga koy dal di am da nga ko dal di war a bàyyi bu fekkente nag am na ci sikki sàkk wala wóoru la nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faat loo ay waxtu wala dana la faat loo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey génne ko indil boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xamee ne yaa ngi tàmbali liggéey bi wala nga xam ne boo jullee du la wax dara wala fi ngay jullee jege bu fekkente ne nag moom mayu la ko wóor na kat maa ngi lay am waaye kat waaye du ma la bàyyi nga julli bu waxtu jotee doo julli kooku moom araam na nga nangu emploi bi nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli benn bés kooku araam na julli def ko fekkente ne nag sartante wéen ko nga dugg te ba noppi foofu ngay seet lor yi bàyyi place ba lor bi nga ci mën a jëlee moom ngay natt ba xam àgg na ci daruri yoo xam ne dana daganal yeexe waxtu wala déet ala kulli xaalin yeexe waxtu moom gannaaw njàpp sax mayu ko nit boo jàppee waxtu wi ni ki takkusaan jullee boo ko boo jàppee ba àggale waxtu wi njëkk bi soog da ngay tiim kon foo xam ne fii amuloo ndox te bala nga koy am xëy na waxtu wi ngay dal di tiim foofu nag ulama yi dañ ko def ñetti kaa ka xaayi fi misli waraajin xaddama wa zaminin munaawilin qad adima ñi nga xam ne bu ñu ki nga xam ne dafa ñàkkoon ku ko jox ndox waaye ndox maa ngi ni ci teen bi waaye amul baat wala ndox maa nga fee waaye ñu mënu fa dem dafa am ay rab yu fa nekk wala leneen loo xam ne mënu faa jàll wala ki nga xam ne dafa mënul dox day raam kooku dana baax ki nga xam ne ragal naa dem ci ndox mi moom bu tiimee ba julli bu waxtu bu amee ndox te waxtu mi dana jàppaat julli dana baamuwaat wala ki nga xam ne dafa yaakaaroon ne dana am ndox waaye téewul mu dal di tiim rek dal di jàpp xam ngeen ni tiim te mën a jàpp moom sëñ bi wax na ne laysa lahu bi dalika tayammum yawm al qiyamati siwa jahannami mu ngi seer jawharul latif kii mën a jàpp dem di tiimam boobee du ca am yawm al qiyamati lu dul safara jahannama sëñ Tuubaa ko wax de laysa lahu bi dalika tayammum yawm al qiyamati siwa jahannami kon nag war na seet liy war a daganal mu tiim bañ a jàpp bu fekkente ne kon ci ñetti kaa yi ma wax la am na ci koo xam ne bu amaatee ndox sant nañ ko tey